xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fees ci xibaar yi Mbàkke tiis xëye fa tey wàcc liggéey ak soxna May moom Serigne Abdoulaye Mbàkke borom dër bi moom Serigne Touba Xaadim Rasul niki tey ji naka tey lañu ko fas yéene taxaw lu jëm ci wàllu wala dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay xibaar yi dana ci jokkoo ak Moustapha Ndiaye weneen xew-xewu tiis wu am foofee ca Mbàkke doon wàcc liggéey ak imam Serigne Abdoulaye Bousso doon ko ràññe woon ko loolu taxawaay foofee ca jumaay Tijaan tey ji nag lañu ko doon taxaw kàddu seede yi nga xam ne kon fësal nañu ko dana ci dikk gën koo yaatal waxtaan woo xam ne kon waa CDP bu Mbàkke ñoom nag ñooy wër gox-goxaan yi ginnaaw nag bu ñu wëree lenn ci ay gox ci biir fi wër département bu Mbacké démb nag ñu ngi woon ci biir Touba Janatul Mahwa loon demoon doon waxtaan ak askan wi loolee danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi chauffeur transporteur yi démb ña nga yenn Poroxaan doon gisee ak Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou mujj nañ tak lépp ci suuf sax seen gerew boobule ne nag dañoo bëgg a bàyyi ba màggalu Poroxaan gi wees suñu xam naka lañ cay defee incha allah danañ ci dikk gën koo yaatal àllarba bu jot kër docteur Gaye li gën a fes ci yéene kaay nam ma këmal jotaay bi ne suuti indi kañ ci faram fàcce gi ndeem soob na suñu borom. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir rajo université Cheikh Ahmadou Bamba tey jii kon di àllarba ñaar fukk ak juróomi fan ci weeru tubaab di janvier atum 2022 dëppoo ak ñetti fan ci weeru wolof di rajo wala ndeyu koor ci atum junne ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg gi Pape Cheikh Mbaye ci àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h32 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñaari simili moo bootu ci kawam xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir rajo université Cheikh Ahmadou Bamba Moustapha Ndiaye kon foofu nga xam ne kon moom moo di ca kër Soxna May moom Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi moom Serigne Touba Xaadim Rasul moom mi wàcc liggéey nag Moustapha Ndiaye jamono ji maa nga fa mbooloo mu takku nag dikk nañu mu doon tiis woo xam ne rek niki tey ji kon moom la ñu xëyee ci dëkk bu sell bi di Touba loole nag doon wàccu liggéey gu mbooloo li nga xam ne kon ñoom ñoo di taalibe yi rek tiislu noonu ko lool li nga xam ne kon moom moo di taxawaay boobu lee mu doon ku ràññe woon noonu lool ab taxawaayam waaye itam doonoon ci sët yi nga xam ne kon ñoo mag ci njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul loolee doon kon aw tiisu rek moom la ñu xëyee ni ki tey foofee kon fekkente ni si jàppandina Moustapha Ndiaye foofee kon ci dëj ba fa mu am loolu nag lañu fas yéene dem kon rek ngir fekk ko fa mën a xam lu jëm ci wàllug taxawaay bi ak matuwaay yi nga xam ne kon jël nañu ko ci wàllu woowule moom Moustapha Ndiaye mel ne kon jàppandeegul incha allah rabbi danañu ci dellusiwaat léegi mbokk yi ngeen wéy duñu topp ci 103.5 14h di ñaari waxtu fanweer ak ñeenti simili moo boot ci kawam xibaar yi ñu wéy nii. rajo UCAB FM 103.5. téeméeri ñett yu tombal juróom Moustapha Ndiaye kon mu mel sax kon jàppandi na Moustapha ginnaaw nuyoo bi foofee nga xam ne kon fa la ñu nekk ci Mbàkke ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllug ñaan goog nga xam ne kon moom la ñuy ñaanal wala boo ko wàcc liggéey ko soxna May moom Serigne Abdoulaye Mbacke Moustapha ginnaaw nuyoo bi lan lañ mën a jàpp foofu. maa ngi lay fay Pape Serre waa noonu yi nga ko waxee Pape Serre ñu ngi file ci kër soxna May Mbacke ibnu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim jamono ji ne nag liñ fi nemmeeku rek mooy liñ fi nemmeeku woon sànq rek bi may jokkoo ak yow ci émission bi nga doon def liñ ci mën a jàpp rek mooy ñi la di kilifa yi fu ne rek ñi ngi fay bawoo di ñëw tey file ci kër soxna May Mbacke gi nekk file ci Mbacke liñ fi mën a jàngate nag mooy Pape Serre ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taalibe yi ñu fi nemmeeku tey ji wax dëgg yàlla aw tiis dëgg la ci ñoom waaye tamit ku
leen jàkk tey ji xam ne tey am na xibaar bu diis bu tey ji àggee nañu leen ko tey ji waaye tamit tey yeewoon nañ ko file ci Mbàkke jamono ji nag noonu yi ma la ko waxee fu ci ne rek kilifa yaa ngi fi bawoo wutsali kër soxna May Mbàkke gi leen nekk Mbàkke waaye tamit ñu ràññee ci kilifa diine yi jamono ji ñi ngi ñëw ñi ngi fi leen di nemmee ko rawatina njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim fu ci ne rek tey ji ñi ngi fay bawoo tey wutsi kër soxna May Mbàkke gi nekk ci Mbàkke ñi ngi fi nemmeeku ki la di Serigne Moustapha Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Falilou mi ngi fi waaye tamit ñi ngi fi nemmeeku sëñ Abdou Mbàkke moom sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahman mi ngi fi waaye ànd kook mboolem njabootuk Serigne Cheikh Daaru Rahman ak njabootu Cheikh Abdoulahi Mbàkke borom dër gi ñoom ñëpp jamono ji ñi ngi ci kër gi waaye njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim noonu ñu leen ko waxee jamono ji nag ñi ngi ci kër gi ñu nemmeeku ci kilifa yu ne rek jamono ji ñuy wut si fii la ci kër gi moo xam kilifa diine la moo xam kilifa aada la moo xam kilifa ak administration ku ci ne rek bi nga yëgee xibaar bi li nga doon def lépp da nga koo bàyyi tey ji wutali fii la rek di kër soxna May Mbàkke gi nekk fii la ci Mbàkke jamono ji nag ñi ngi ci kër gi ki nga xam ne moom mooy honorable député Abdou Mbàkke Ndaw mi nga xam ne soxna May Mbàkke waajur la ci moom jamono ji li mi ngi fi nag den rek ñi nga xam ne rek moom mooy gan ñi waaye itam di dalal gan ñi nga xam ne ay kilifa lañ te fu ne rek jamono ji ñi ngi fay bawoo moo xam ci suuf la ba bi ngay àgg ci salle bi ci kaw ay gan la kilifa yaa ngi fa toog jamono ji nag ñuy xaarandi ndax sànq rek Pape Serre bi ñuy jokkoo boobu xamaguñu woon heure bi ñu ko fas yéene jébbal suñu borom waaye sànq rek xibaar bi ñu jot ñu ngi ñuy xamal ne ki la di soxna si ñu ngi ko fas yéene jébbal suñu borom ginnaaw tàkkusaan Pape Serre xam naa kon incha allahu rabbi rek dinañ leen ko toppal ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo Pape Serre li daal lañ nemmeekugul fi nga xam ne rek moom mooy kër soxna May Mbàkke bintu Cheikh Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim xam naa kon incha allahu rabbi dinañ leen ci ñëwaatal kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci kër soxna May Mbàkke ibnu Cheikh Abdoulahi Mbàkke ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim ngir rajo UCAB FM. mu ngoog soxna May Mbàkke bintu Serigne Abdoulahi Mbàkke borom dër bi ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul moom moo wàcc liggéey kon tey jii noonu mu ko waxee ginnaaw tàkkusaan kon lañ ko fas yéene taxaw kër ga nag mboolem taalib yi noonu ko Moustapha Ndiaye waxee fa bu noonu ngir rek dikk fa kenn si ñi nga xam ne kon gisee nañ fa Moustapha Ndiaye Serigne Abdoulaye Samb kenn la ci njaboot gi la nga xam ne kon indi na ko ci ay kàddu yu seede jëmee ko ci soxna yi jëmee ko ci soxna si Serigne Abdoulaye Samb ñu teewlu ko Moustapha Ndiaye. waaw dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jëmm ji nga xamante ni dafa bokk ci njabootu Serigne Touba loolu ak doy na ci ndax soxna May Munatu Mbàkke bintu Serigne Abdoulahi Mbàkke ibnu Xaadim Rasul muy taawu Serigne Abdou Borom Dër yaakaar naa mboolem njabootu Serigne Touba yi fi nekk moo ci magoon yàlla loolu la yàlla dogal mu nekkoon jëmm joo xam ni doomu Serigne Abdou Borom Dër bi da di taawam waaye jaasoog ñëpp yor jikko ju rafet nekkoon jikko jëmm ju baax ku amoon yërmande maanaam doomi taalibe yi sax ñoo gënal njabootu boppam gi meññal boppam loolu ñun ñu nekk ci kër gi ñun ñëpp xam nañ mu amoon yërmande maanaam bëgg alxuraan bëgg xasaay bëgg sëñ Touba waaw gëmam sëñ Touba nag moom dafa jéggi woon dayoo foo tudd sëriñ Touba rek mu sotti rangooñ loolu moom jikko jooju moo nekkoon ci moom bëggum njàng alxuraan bëggoon njàng xas de bëggoonu mbokk loolu nag waaw nekkoon koo xam ni man mën naa seede bayit bi Sëriñ Tuubaa di wax ne amantuhu min shaqa in fa isan abadan xel lan waxe ban lakkum laa yadxulu naara loolu nekkoon na ci soxna May mu nekkoon koo xam ci saalihaat la ku sell la ku yiw ku bari kersa ku nangoo jaamu yàlla ku ragal yàlla ku bëgg mbokk ku am yërmande waaw kër gii mu nekkoon di kër boppam nga xam ni fu mu sa nekk kilifa dafa ko fa bàyyi mën naa war ci Sëñ Tuubaa ndekki sax li mu daan jënd ci mburu day ëpp téeméeri kilo mburu menuisier yeeg ñi nga xamante ni ouvrier yi nit ku dox mu ànd leen la ñëwoon ndekki ak café gi day dem ba 1 heure day joxe ndekki li mu daan teg ci xéwal muy añ di reer loo xam ni te daanaka mën naa ni taalibe yi Sëñ Tuubaa yi rek la koy defal daan wax ni sëñ Abdou Borom Dër bi moo ma daan wax ni may mënatu mën a ko Mbàkke man ma na nga jàpp na nga fonk taalibe yi ndax taalibe yi ñooy sama njaboot ñooy sama alal man looloo tax ma jàpp taalibe yi fonk leen kon ñu ngi koy ñaanal fee mu nekk yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana muy jëmm ju tedd di jëmm ju sell jaxasoog ñëpp bëgg mbokk fonk mbokk bëgg Sëñ Tuubaa bëgg diine bëgg lislaam di jëmm ju baax ju tedd muy soxna May
loolu doon kàddu yu seede yu bawoo ci Serigne Abdoulaye Samb kenn la kon ci taalibe yi nekk foofee kon ci kër ga ñu fàttali ko kon incha allah rabbi ginnaaw tàkkusaan lañu ko fas yéene taxaw danañ ci dellusi na mu gën a yaatu mbokk yi ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. beneen tiis bu Mbàkke itam moom la ñu xëywaat muy wàccu liggéeyu ko imaam Serigne Abdoulaye Bousso bu jàkkee Tidiane doonoon moom itam ku ràññe woon noonu lool ab taxawaayam sànq rek lañ ko doon taxaw kon foofee ca janase Tidiane yi nekk foofee ca Mbàkke la nga xam ne nag yëkkati nañ ko ci ay kàddu yi seede ñenn ci taalibe yi ñu tellu leen ci micro Sidi Jaxate yi. danoo ñàkk kenn koo xam ne kenn la ci lislaam maanaam am mbaar bu benn jën wadde mbaar ma day daal di gëlu doose kenn ku nekk ci ñun xam na lim présenté woon ci lislaam fii ci Mbàkke ba muy jënd jëmm joo xam ne ñun ñëpp ñoo ko ñàkkandoo muy Ceerno Abdoulaye Bousso kaana suufiyan wa sunniyan wa musaqaf wa diiniyan maanaam nitu yàlla la woon suufi la woon ab musaqaf la woon borom culture woon borom diine la woon yarkat la woon boo xam ne jëmmi boppam da daan yar doomu aadama idil murabbi man yu rabbi bi xaalihi laa bi maqaalihi nga xam ne ci jëmmi boppam moom Baye Abdoulaye ci la daan yare yar googu mu doon yar ci jëmmi boppam nag moo tax ñu ñàkk koo xam ne yàlla képp moo ñu fa wan a wut ci moom jooju moo bi ginnaaw bi ñu waxee inna lillahi ma ata wa qasa wa inna lillahi jëmmi suñu borom ji donc moo ñu mën a wute ci jëmmi Baye Abdoulaye ndax fii mu dëkk tey jii ñu dëkk fii ñun waa Njóobeen gépp sëñ Assane wuutoo sëñ Omar mu dëkkan moom fii ba teenu sëñ Assane bee bënn nga xam ne ci la ñëpp daan roote ba jëma sa tey jii dara mu sa ñaaw lépp dafa root te lépp loo xam ne daana ci dugg di ko wax ak lu mën a doon sëdd na ci kër waa Njóobeen nga xam ne alaaqa watiida la am diggante ak ñun loolu it ak teskiri la ak fàttali moo waral ba adduna tukki suuf li borom xam-xam ba wax ne al ardu tahya ida ma aza aalimuha mata yamut aalimun yamut min a taraf maanaam suuf bu fekkee nit yàlla day def ci kaw suuf ak borom xam-xam yi nee na suuf day dund waaye bu nitu yàlla kooku faatoo rek fenn ci suuf day dee kal ardi ida ma alqaytu halla biha wa in aba aada fi aknafiha taraf kon ñun jooy nañ ko waaye nag dooyu xol lan koy jooy xol bukaau ala sadati al amwaat tabki al aradi alayhim ka samawat abki alayhim wa arju fi l bukaai gadan ridwaanu man gaabu bil halawaat Baye Abdoulaye ñi ngi koy jooy xol yoo xam ne noppeeku di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu atte ko ci yërmandeem fee mu tëddee tamit suñu borom dafa indi ko ci ay anwaar xam ne ñàkk nañ koo xam ne umma islam bépp moo ko ñàkk waaye rawatina doomi Mbàkke ñëpp ñoo ko ñoo ko ñàkk waaye nag dana xam ne tey ji liggéeyal l'islam rek mu am solo fee mu tëdd nii dana xam ne liggéeyal l'islam rek mu am solo lu dul liggéeyal l'islam amul solo waaye nag lii daana ko bàyyi xel gi ñu daan bàyyi xel ñun xam nañ ci dara ndax dañ daan waxandoog moom di toogandoog moom mu ñuy soññ ci liggéey bi nekk ci imaama bi ñu nekk moo tax daanaan fàttaliku ci moom lu benn shaa'ir waxoon ne fa law kaanat dunya fa duuma li waahidin la kaana rasulullahi fii muqtada bu fekkoon adduna kenn ci def rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo fi def te la fi jële ci rasulullah jële fi asxaab yi jële fi ñëpp daf bàyyi faqat googu gi ñu am ci moom nag ñun jooyu xol lees koy jooy waaye ñi ngi ñaan suñu borom teg loxoom ci ak njabootam lim fi bàyyi tamit suñu borom teg ci loxo ba ñun ñëpp ñu mën cee barkeelu man alxuraan am xam-xam ku jëfe xam-xam ku bëri jàmm ku ñeme dëgg ñu yëpp ñu ngi def na ñëpp it dañuy am ci moom cofeel ak kers lii laa li ma dund amuñu benn problème ndax ñëpp nawloo ñëpp ko rus ñëpp xam na dafa sell kenn ñoo problème sell boo kenn amu ci moom tuuti ñàkk nañ ko xam te it saa yu réew mi masa nekk fii dana joxe ay ñaan ci jàkka yi ak jumaa yi ak ci ajuma yi te bëri yàlla dana ko ku jege woon borom ku téye laa mi ñam ku bëgg ñëpp taxe kon nag Mbàkke ñàkk waaye lislaam ñàkk waaye umma bi ñàkk yàlla mi yàlla boole yeggal yaakaar bi ñu ko amal nag yàlla ko yàlla matal allahumma salli ala sayyidina Muhammad ñu nag moom yàgg nañ torop mais liñ seede ci moom bi rek moo si nekk nit ku baax la yiw la borom maxaama la nit la koo xam ne daal nit lislaam la nit ku lewet boole man li ma gën a yéem ci moom 1927 la judd mais jusqu'à présent ba ni ñuy génne àdduna musul naaxul benn yoon
donc loolu mandarga la ci nit ñi baax yi comme 95 ans wala plus ba pare conserver sa mémoire te noonu la amee expérience nit la koo xam ne fii sur le plan boo ko jëloon tey am na mag yoo xam ne bu ñu demoon ni moom ñu bëri duñ ko xam te moom noonu la xamee àdduna également boo doy toog di waxtaan ak moom da ngay yéemu Ablaye Bousso li ñu ci wax rek mooy yal na ko yàlla xaare àjjana yal na ko yàlla yërëm yal nañu yàlla tas ci barket li ñu xam ci li ñu dëkk ak moom mooy jumaa ji du tàqoog jumaa ji bis bu ne mu ngi ci jumaa ji waxtu bu ne day woo nit ñi sax ci xadara ci jumaa bi nga xam ne dañ koy def régulièrement da ci am xippi ak xool du xool ndax réellement ndax ñu ngi dox ñu war a dox ma wax la beneen mbir jumaa ji daf ñoo wax ne nañ créer benn caisse boo xam ne caisse de solidarité képp ku fi ñëw moom yàlla dafa def néegam bii du néegu boppam mais néegu doomu sërif yi la sërif bu ñëw fii ci dëkk bi boo ñëwee nekk ganam néeg boobu ngay utiliser caisse boobu nag ci la ñuy alimenter lépp loo xam ne lii mooy action sociale boo xam ne am na ci koñ dañuy wax rek jëleen ci caisse moom moo ko initié fii donc mu nekk loo xam ne lii lu am solo la su nekk ni caisse gi am na ay fonds te teewul chaque fois lépp loo xam ne xew na rek ci caisse gi lañ koy jëlee régler ko te loolu yëpp initiative am te mag la bu ko nekkoon loolu du ko xew ba ensuite nit ku démocrate la lépp lu muy def day wax ni man lii mooy sama xalaat lan ngeen ci xam ñun ñëpp toog ñu partagé mu idéem xalaat te li ñuy xalaat yëpp en fin de compte xalaatam lay doon mais teewul da koy bokkaat ak nit ñi ba pare pour mën a wax nit ñi wax leen exactement li nga xam ne mooy li nga xam ne moom ngeen ci xalaat loolu donc wane na ne encore nit ku démocrate bi nit koo xam ne kii ku mën a nekk ku nekk ci jamono ku ànd ak jamono bi amul lenn loo xam bala nga ko doon xam expérience bi nga toog ak moom di discuter ak moom ci politique wala loo mën a di discuter ak moom moo am na ci am xam-xam boo xam ne bi te ku mandu la nit koo xam ne du dépasser jamais noonu la oyofee également xale bu ndaw mën na toog ak yow di waxtaan ak yow mag mën na waxtaan ak yow ku nekk mën na waxtaan ak yow en tout cas ñun am ñàkk nañ kilifa goo xam ne bii nañu ñaan rek yàlla tax ñu ci barke. loolu doon kàddu yu seede yi nga xam ne kon bawoon nañ ko ci ñenn ci yaay taalibe wala bokk ay mbokk yoo xam ne ko ñoo nga foofee ci ñaanuk imam Sëriñ Abdoulaye Bousso bu jàkkay Tidiane mbokk yi ngeen nañu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba xibaaru digg bëccëg gi 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak juróom-ñaari simili moo bootu ci kawam ñu weendi. UCAB FM fii ci Touba Ndam. téeméer ak ñett yu tombal juróom di 103.5 xibaaru digg bëccëg gi rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu wax ci waa CDP bu Mbàkke bi nga xam ne jamono yi yëpp ñu ngi wër goxo goxaan yi ngir rek waxtaan ak askanu ci lu jëm ci wàllu kayit yi naka lay ma da bëggoon koo jàppandal xale yi ak yelleefu tout tànk yi loolu nag moo leen tax di jóg ba tax nag fu ne ñu ngi fay wër ña nga woon ca Dende waaye itam xëy démb ca tay ba cekkeen ba ñu toppee nag ca ngoon nga ñu ngi dem foofee ci Jannatul Mahwa ngir rek waxtaan ak lenn ci ay kuréel yoo xam ne rek accès la kuréel gu wuyoo doon kuréel goo xam ne dafa yëkkatu ci wàllu ko suqaliku ngir waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di askan woo wekk njiiti kuréel googule jëm ci wàllu ko seenu ko taxawaay rawatina ci mbirum kayit ak lépp lu aju na ci kayit juddu xale yeeg seen àq ak seen yelleef mu doon jotaay bu Modou Diop bu Croix-Rouge moom nag moo fa teewoon ci turuk kuréel gi di CDP bu Mbàkke moom nag delsi na ci solos bés bi nga xam ne kon doon na ko fa amal Modou Diop la nga xam ne kon yëkkati na ko ci ay kàddu ci seen jotaay boobule ñu àndandoo teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye. ci Modou Diop donc bokk ci CDP bu Mbacké comité départemental pour la protection de l'enfant tey nag ñu ànd ak sunu point focal monsieur Thiendella Fall di chef de service communauté développement communautaire mais ànd ak madame Mbacké donc mi yore CEDEF ak madame Cissé nga xam bàjjenu gox la ci Darou Salam fekk si nag fii ci Touba commune Touba waaye ci quartier Jannatu ñu fekk ci kuréel goo xamante bi bokk na ci kuréel yi gën a yaatu ci commune bi wala boog mbootaay yi gën a yaatu ñu tudd accès ñu fekk si monsieur Dieye ak soxna yi mu àndal soxna yu macha allah ñu waxtaane li nga xamante ne bi dafa nekk pàcc bokk ci pàcc yi nga xamante ne bi UNICEF da ciy jàppale comité bi wala kuréel gi ci département bi ngir xeex ak yelleefu xale muy xale yi am kayitu juddu tey nag bi ñu fi ñëwee fekk nañ fi jigéen ñu dynamique ñu engagé wax dëgg yàlla ñu fonk li ñuy def waaye ñu ànd nag moo tax choix bi vraiment c'est un très bon choix ci kaw loolu waxtaan na ñoom ci ponk yi muy bëgg a lim ponk bu ñuy njëkk waxtaan na moom lan mooy kayitu juddu ngir ñoom ñu xam njariñ bi ak ku koy wut fooy jaar ba am ko
ak fan nga ko war a wutee ak kan ñoo ko mën a wutal pour seen i doom waxtaan bi ñu nekkee ak ñoom échange la wax ak tontu gis nañ ne fekk nañ fi ay xam-xam yu bëree bëri waaye fekk nañ fi yoo xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne dañ ko xamutoon ci kaw loolu la ñu laaj ay laaj yu bëri ñu tontu leen ci mooy soo bëggatee koy dudd fii ngay jaar ba am ko muy këyit wu légal diir bii soo ko passé da ngay dem lu tudd jugement pour am këyit juddu su jugement mënta am pour nga am këyit juddu wu légal dina jafe ñoom itam conscient nañ ci lool ba jël nañ engagement d'ici peu de temps ba xale bu juddooti ci seen kuréel dañ la wutal këyit juddu ba fii ñu toll daal engagement bi ñu jël mooy ñoom dinañ waxtaan seen biir def genn kees ngir xale bu juddu amoo koy juddu naax saay fi ci département fii ci commune bi waaye rawat na seen quartier bi rawat na seen kuréel bi lii daal moo doon waxtaan tey ñu ànd koog ca Ndeela Fall mi nga xam ne moo jiite waaye mooy point focal kuréel gu mag googu waaye ànd koog bi nga xam ne moo bokk ci kuréel googu muy madame Mbacke Serap ak madame Cissé mi nekk sage bàjjen wax ci Daaru Salaam donc ci tënk daal loolu lañ ci jëlee di sant bu baax a baax ñun fekk di sant itam nag wax dëgg yàlla engagement bi ñu ko gisee bëgg nañ fii ak suñu jël si waatee bépp jigéen bu fi nekk wala bépp doomu aadama bu nekk ci gox bi bëgguñu fee fekk koo xam te ni war naa am kay juddu te amu ko engagement la buñ signé pacte la de partenariat ak yeneen pacte yoo xam te ni suñu ñëwee dañ ko waxtaan ak ñoom di sant di gërëm aussi UCAB FM di ànd ak ñun ci liggéey bi waaye encore une fois di sant suñu point focal ca Ndeela Fall di yombal liggéey bi tas ko yaatal ko def ko ci commune Touba ak Mbacké yëpp waaye def ko ci kuréel yu mag yii boo demee fii ñu nekk tey nga xam ne kuréelu jigéen la te ku wax kayitu juddu wax toppatoo doom wax yar wax yiir ci doom jigéen moo cay jiitu loolu tax mu tànn ko ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm. loolu doon kàddu yi Mamadou Diop mi nga xam ne kon moo doon wax ci turu CDP bu Mbàkke bi nga xam ne ñu ngi jege askan wi ngir waxtaan gën leen a soññ ci wàllum faratal kayitu juddu yi xale yi ñaa ñu fekke woon nag doon kuréel gi di accès rafetlu noonu lool jëf ji nga xam ne kon kilifay CDP jëfe noonu ko Mame Bousso Seck mooy njiit la nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ci ay kàddu ñu teewlu ko ba tey ci micro Moustapha Ndiaye. man la Bousso directrice accès Touba benn kuréel bu nekk fii boo xam ne day yëngu ci wàllu développement. waaw am nañ ci yëg-yëg bu kawee suñu njortu ndax tey loo xam ne lëndëmoon na suñu bopp rek leeral ñu ko kon ñi nga xam ne ñoo nekk formateurs yi loolu moom macha allah def nañ li leen war ba tey jii am na loo xam ne ni engagé wu nañ ci xam ko tamit doxe ci tamit xam ndax ñu nekkoon ci lëndëm la ñoom ñu ñëw génn ñu ci leer ki nga xam ne mooy ca Ndeela tamit macha allah yàgg jàppale jigéen ñi. nekk développement communautaire tey mu nekk point focal bi loolu tamit juumuñu ndax nit boo koy jox da nga koy jox lu mu xam ndax tey fii mu ñëw nii yaakaar naa ñoom bu ñu fi dellusiwaatee dinañ fi fekk leneen loo xam ne nii tey lan doon jàmbat leeral lan ñu ko xam nañ fan lañ ñuy teg suñu tànk kon lii dafa nekk lu am solo war nañ chaque weer fin du mois bu nekk ñu jëmmal lu mel nii ndax nit ñi soxla nañ lu mel nii regroupement yi fi teew tey booy xool carte bu nekk teew na fi am na ñoo xam ne ñi ngi jógee Daaru Tanzil am na ñoo xam ne nii ñi ngi jógee Daara Khoudoss am ñoo xam ne nii ñi ngi jógee Olamga am na ñoo xam ne ñi ngi jógee Bokkatal Moubarak am ñoo xam ne tamit ñi ngi jógee ca biir Saam tey booy xool carte périphérie yi ñu bëree bëri teew nañ fi tey ci tamit booy xool ñi nga xam ne nii ñi ngi ci biir dëkk bi tamit tey ñu bëree bëri teew nañ fi kon ay carte lañ fi dajale ndax luy tolloog 260 kees tey ñoom li ñu waxoon ne moom lañ soxla tey yaakaar naa gis nañ fi lu ko ëpp ñoo xam ne ñëpp ay présidente la ñun moom xamuñu woon fan la ñuy teg suñu tànk waaye tey leer na suñu bopp ne kuy wut kayitu juddu da ngay dem mairie soo à part mairie boo accouché ba pare certificat bi lay defal moom nga yóbbu ko mairie balaa xale bee am 1 an nga mën a am kayitu juddu loolu tamit leerutoon suñu bopp tey leeral nañ ñu ko mu nekk loo xam ne nii dafa leer ñu xam ne kon kayitu juddu lu am solo ci nit la te mën na laa yàqal lu baree ndax da ngay gis koo xam ne njàngam da daan yàqu doo xam fan ngay teg sa tànk tey loolu lépp leer na ci suñu bopp suñu wàllu liggéey mooy dañ fay nekk di dajale suñuy fukk dajale suñuy juróom xëy na nag gisuñu benn financement boo xam ne dafa jóge ci état bi ñëw ci ñun ndax li nga xam ne day jóge ci état bi di ñëw ci ñun musta agsi ci ñun waaye nag teewul ñun ñu ngi dëggal suñu bopp jëmmal suñu bopp ndax boo xoolee ay groupement yoo xam ne nii mën nañ lu mat 300 yoo xam ne nii ñu ngi àndandoo boole seen doole chaque année bu nekk ñu ngi fiy génne luy tolloog milliard di ko génne ci seen xaalis yoo xam ne seen i koom lay doon ñu jëlaat ko di ko séddoo ci seen biir pour mën a am luñ dimbali ko tey groupement bi taxawal na ba taxawal ñoo xam ne nii tey bu fekkonte ne tey dangaa nekkoon di
amoo loo def wala amoo loo jaay ñu ngi lay dimbali ngay am loo jaay tey xëy na nekkoon ci banque yi metti na waaye tey oyof na ci ñoom ndax tey ñoom li ñuy jël ñoom ñoo ko moomal seen bopp seen xaalis la boo xam ne ni dañ koy jël di ko financé wantante ci seen biir kon loolu tey jii ñu mel noonu la état war a gis teg leen loxo jàppale leen waaye mosuñu gis financement waaye tey nag yàlla dimbale nañu ba tey jii loolu noonu lu ci baree bi mu ngi saafa ndax kenn ku nekk yaa ngi financé sa bopp te loolu ay suñuy doole la lu ñu boole yoo xam ne ñun ñoo ko defal suñu bopp ba nga xam ne tey dootuñu soxla sax financement bi nga xam ne mooy jógee banque di ñu teg ay taux de intérêt yu métti soxlaatuñu sax loolu doon kàddu yi Mame Bousso Seck doon njiital access ba tey ki nga xam ne mooy coordonnateur ba moom itam di El Hadji Dieye yëkkati na ci ay kàddu xam leen ñu kuréel googe lan moo ko tax a jóg waaye itam taxawaay bi nga xam ne kilifa yi bokk moomeel gi wala kilifa yi nguur gi def nañu ko ngir rek gën a soññi askan wi ba ñu gën a farataal kayitu juddu yi xale yi El Hadji Dieye ñu teelu ko ba tey. El Hadji Dieye laa tudd coordonnateur projet access mooy association communautaire de crédit d'entraide et de solidarité maanaam ay jigéen ñu boole seen doole di liggéey pour sàkkum koom loolu la access bi tekki ci wolof muy projet boo xam ne nag le docteur Pape Amadou Ndiaye moo ko initié au niveau de Thiès mu lawtan tey ji ba egg ci Touba loolu mooy projet access bi tey nag rencontre bi ñu fi daje tamit muy monsieur Fall point focal bi nga xam ne moo ñëw tey ji pour coordonner activité bi maanaam xam ne def sensibilisation sur l'état civil moom ak monsieur Mamadou Diop ak di remercier madame Mbacke ak soxna Rama Cissé bàjjenu gox ñoom ñëpp ñu ñëw tey jii leeral jigéen ñi ba tey jii am yóbbal ba bépp président tey jii bu dem li nga am loo yóbbal ndax tey jii boo xoolee tous les quartiers de Touba sont représentés fii boo doon def tey jii boo doon def nu mu tuddati sondage quartier Touba yëpp ñu ngi fi ndax président bu nekk am nañu jógee ba Aynu Sam quartier Touba yëpp ku nekk ñëw nga fii te ñooñu tamit ay bu ñu demee dañu mën a sensibiliser seeni groupement seeni accès pour mën leen a xamal lan mooy solo état civil maanaam xale bi bu juddoo de 0 ba 1 an dañ ko war a déclarer suñ ko déclaré wul rek day dugg jugement te jugement baaxul tey xale yu bëree bari dañuy lycée d'excellence bi Diourbel bii rek pour nga mën faa dugg rek foog nga am boo amee jugement doo fa mën a dugg kon xale yu bëree bari ñu ngi mën a doon ay waroon a doon ay élite ëllëg lu leen ko xañ mooy déclaration tardive seen parents yi déclaré wuñu leen ba loola deñ ñun nag tey jii fii ñu fekk si suñu coordonnatrice bi di Mame Bousso Seck ñun jël nañu engagement ni si suñ kees yi ñu yor mu am solidarité kees gu nekk heure bu ñu defatee seen épargne ba pare mois bi dañ fa génne 1000 francs pour que nga xam ni femme ba nga xam ne accouché na présidente ba jël ko dem au niveau de la mairie de Touba wala mairie de Mbacké dem déclarer ko bien que nag au niveau de la mairie de Touba y a des problèmes parfois jigéen ñi dañuy jaabante 2 à 3 fois ñu leen di jaabante loo bu fekkoon tey jii quartier bu mel ni Sam samp nañ fa benn centre état civil genre décentralisation dina dimbali askan wi mais nga xalaat nga jógee ba Sam jaabante commune 3 fois sa papier réglé wul bu yàggee jigéen ñi dañuy découragé tey man mii nga xam ne dama ciy dimbali jigéen nit ñi da ngay gis mag mu am 50 ans ni amul kay di judd loolu lépp ay problème la kon ndaje mi ñu fi def tey ji dina am lu mu leen jariñ loo xam ne tey ji buñ si jógee dinañ si mën a teg dañ si mën a téye pour mën a jàppale ñooñu rawatina ay bàjjen gox yu bari daje nañ fi yu umul xuraa yeeg yeneen quartier xayra yeeg yëpp a ngi fi kon ñooñu tamit dinañ mën a porter message bi ba fépp fu mu war a mën a àgg mu àgg fa autorité administrative yi bi ñu def dañ leen siy sant su ma juumul sax dajale woon nañu bàjjenu gox yëpp au niveau des communes sensibiliser leen si lii mais tey jii bi ñu ko wàccee à la base defe naa ni dina def tâche d'huile boo xam ni ñoom ñi dinañ xam retombées yi ñu remercier le chef de service du développement communautaire monsieur Thiandella Fall ci taxawaayam ci dëkk bi lu jiitu lii defe naa ñun nous sommes ici depuis lu mat 6 ans xam nañu ni muy impliqué woo ci liggéey bi madame Mbacke bi nga xam ne moo fi représenté les femmes ministère de la femme gis nañu taxawaay bi muy def surtout ci activité sociale yi muy def pour jàppale femmes yi defe naa ne soxna Rama Cissé mais wax rek ci triplé yi rek defe naa ni témoin la si bi dee financement DER yi ma nga sa financement des femmes ma nga sa ak leneen monsieur Diop tey ji Croix Rouge bu ñu ko waxee c'est la santé ndax Croix Rouge mooy pilier bi nga xam ni tey ji mooy jàppale santé ci wàllu secourisme ba mën leen a jàppale ba ñu mën a egg ba ñu mën a egg fu ne kon ñoom ñu tey ji suñu ñëwee fii dajeeg suñu présidente accès yi groupement yi sensibiliser leen defe naa ni le message bi jàll na di remercier tamit la presse à travers UCAB FM ndax nii ngeen def ba message bi mën a jàll mën a law ci dëkk bi loolu defe naa luy jàll la kon daal ñun nous vous disons merci li nga xam ne lii ñu def ci yéen
bu soobee yàlla bu déwénee bu ñu koy évaluer di ngeen xam ni marqué nañ ay pas. mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 14h di ñaari waxtu juróom fukk ak juróom-ñeenti simili moo bootu ci kawam ñu wéyandi. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. Daaru Mbàkke la nu bëgg mooy nguur gi gën leen a bàyyi xel ci seen ay yitte loolu nag ñi nga xam ne ci jotaayub diine bu doon noonu ko amal kilifa gi nga xam ne kon moom moo fa teewaloon nguur gi ca la nu potoxlu nag ci ab teewaayam ngir lii di seen ay jafe-jafe seen i jàmbat ñu egg ko kàddu yu jukkee nañu ko ci jotaay ba doon nañu ko amal doon jotaayub diine ñu teelu ko. wax dëgg yàlla bu dul manquement yi fi am yoo xam ne si état la yëg naa léegi ne sous-préfet dugg na ci jotaay bi mais sous-préfet interpellation man bi may def ci yow en tant que représentant de l'État président de la République nga xam ne Daaru Mbàkke village officiel la doon ab dëkk ci département Mbàkke nekk commune de Daaru Nay courant mënta nekk fii même pas 200 mètres ñu am bis bu toll nii ñu dañuy teg ci ay nii rek nii lu wanaalu rek loolu gàtt na ci courant ak dëkk bu toll nii donte nag ñi ngi gis fi ay dëkk yoo xam ne wax dëgg yàlla gënuñoo soxla courant te ñu soxla woo ko te ay jumtuwaay yu ñu war a jëfandikoo courant sax nekk ci dëkk bi yoo xam ne si jumaa ji toll nii rek nga dugg ci mënoo taal lampe mënoo taal benn jumtuwaay booy nodd kenn du ko dégg yow en tant que représentant de l'État maa ngi la koy yóbbanti ci président de la République mu jaar ci gouverneur préfet ak gouverneur jaar ci ministre de l'Intérieur dem ci premier ministre ñi ngi leen di xamal daal ne fii moom ab dëkk la boo xam ne ay njaboot yuy déglu ndigal ñoo fi nekk ay électeurs yu xam carte électeur lim représenté lu mu ñoo fi nekk ay homme politique yu xam li ñuy def it ñoo fi nekk gone yi fi gën a ndaw buñ bëggee wëlbati laa bi politique fuñ ko bëgg a jëmee mën nañ ko faa jëmee gone yi li ñu ndaw waaye nag teewul nag daa am lu ñu laal taayoo ci pas-pasu sariya ak yarub Serigne Touba kon nañ xam loolu ay njaboot lañ yoo xam ne si kenn ci ñun fii ci njaboot gi ci ëtt bi du ngeen ko dégg fenn muy def lu mu wër a def wala mu di ko wax muy politique nag mooy ci ñàkk a yaru déedéet du ngeen ko dégg de waaye nag dañoo am ay carte électeur yoo xam ne si dañ cee am lu ñu soxla nañu jàppale ci dëkk bi li mu soxla woo mu di ko am ndax buñ demee ba def CRD maanaam ñu mën a ñëw ba ci bis bi sax ñu am ay malades yoo xam ne dañ leen évacuer di leen génne fii loolu ñàkk respecter ay institution la parce que ki teewoon ci CRD bi doon kilifa représenté état dafa jëloon ay mesures yu fortes yoo xam ne yii ci ëpp gisuñ ko loolu nag wax dëgg yàlla responsabilité maire nekku ci maire li doonoon responsabilité am assumé na ko def na ko ni mu ko war a defee mais liñ bëgg nag mooy dañoo bëgg courant yoon moom xañ na mënuñ koo dagaan ndax fi jamono toll ak fi dëkk bi toll waaye nag courant moom mën nañ ko am ndax gox bi yëpp buñ village yi fi nekk ñi ci amul courant ñu néew lañ kon yow mi fi teewal kilifa yi maa ngi lay yóbbante ci loolu nañ ñu dimbale ci courant bi mu tàkk ni mu gën a gaawee ndax soxla woo nañ ko te population bi fi nekk soxla woo na ko li ñu fiy def di liggéeyal diine ak liggéeyal réew mi di yaral état bi ak suñu askan loolu fi nekk noonu tax nag liñ soxla woo ci courant nañ ñu ko defal donte sax buñ doon wote duñ woteel état buñ ko defoon sax nag dañoo war a am électricité bu doy am ndox mu doy am éducation bu doy am santé bu doy am social bu doy loolu da comme ni mu waree ñee ca Ndakaar la ñu waree te noonu lañ ko soxlaa ñoo leen ko sax gën a soxla nag. loolu doon kàddu yu dëkkati nañ ko ñoom waa Daaru Mbàkke bëgg rek ñu taxawu leen ci wàllu ko courant jafe-jafe ñoo ngi koy gàllo mbokk yi ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 wàllum politique kuréel goo xam ne kon dañu koo taxawal ngir jàppale président Macky Sall Macky rek noonee kon la kuréel go tudd ko taxawal di Amadou Bal Ba moom nag ne kuréel gi ña ngi ko taxawale woon ca Gabon waaye nag jamono yi ñu ngi wër ngir yàqali bànqaas yi ñi ngi woon ci dëkk bu sell bi di Touba Amadou Bal Ba lam ci yëkkat ci ay kàddu ci kuréel googu ñu teewlu ko. def benn mouvement bu tudd Macky Tal wala Macky rek si wolof fas yéene nag jàppale président de la République si projet de société bu muy def bu ñu nee jàppale président de la République ci jàppale ko ci lu mu taxawal guddi ak bëccëg te mu ko jàngale peuple sénégalais donc loolu moo nekkoon bii mouvement Macky Tal wala Macky rek mouvement Macky Tal ak Macky rek nag moo ngi sosoo d'abord ay sénégalais ñor seen bopp gis seen bopp si politique de développement de son excellence président de la République ne dañu boole nekk benn fas yéene nag jël
seeni moyen parce que ñun li ñuy def lépp kenn defuñu un franc ñu ñoo jël suñu xaalis ak suñu moyen ñëw facile nekk responsable politique Touba fii parce que tey journée historique la lu tax ma ne journée historique parce que comme ni ko waxee nekkul législatif nekkul députation lii pour dañuy ànd ñëw fii pour dimbale son excellence président de la république ànd ak justement mooy waa Touba moom surtout ma bañ a aussi fàtte sama sëriñ sama papa mooy sëriñ Kouso Mbacké moom mu nekk tey sabab mu ñëw fii si Touba comme li mu ko waxee rek suñu ambition mooy def de la politique autrement jàppale son excellence le président de la république si lu muy def surtout jeunesse bi ak famille te surtout ma lancer message si à l'encontre des hommes politiques nañu xam tey on est sur un grand combat ñëpp gis nañ terrain politique bi tey lu su mu toll politique avant ay score pharaonique ça n'existe plus tey score gis nañ au niveau des législatives séparation benn député moo nekk entre l'opposition ak parti au pouvoir donc bu ñu mënee dem ñun ak sama ñi ma àndal équipe dynamique surtout engagée dem ci Sénégal partout où le besoin se fait sentir dañu dem véhiculer le message son excellence le président de la République bu ñu mënee am même ñaari voix dañ koy def incha allah loolu nag suñu engagement lay doon donc vraiment ñoo ngi ñaan surtout président de la République mu def benn assise nationale ñu tàmbali ko fii ci Touba toog ak jeunesse bi toog ak famille ñoom ñooy voté ñoom ñoo nekk ci biir campagne yi ñoom ñooy def lépp vraiment ñoo ngi sant yàlla sant waa Touba sant responsable politique Touba sant président de la République ak ñu mu jëf guddi ak bëccëg ci jàppale Sénégalais te surtout ma lef benn message à l'encontre de la jeunesse ñu bañ a céder à la manipulation te gis nañ opposition bi guddi ak bëccëg manipulation la ñu nekk ci réseaux sociaux yi yaakaar naa kuy jëf ak kuy wax te amul lu mu gën a metti li président Macky Sall def fii ci Touba. loolu doon kàddu Amadou Bal Ba mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB FM rajo université Cheikh Ahmadou Bamba sofër si gerew bu soobu woon nañu ko daanaka bés ni ko tey la ñu ko tàmbali woon loolu nag mujj nañu teg lépp ci suuf ginnaaw bu ñu yendoo démb Poroxaan doon gisee ak xalif général démb di Serigne Mountakha Serigne Bassirou Alassane Ndoye ñoomu àndal ne nag lépp dañu ko fas yéene tegani suuf ba màggalu Poroxaan gi weesu. bu rombee nag incha allah danañu xool naka lañ ca taxawee ndax dañu koy wéyal wala lépp dañu koy teg ci suuf dañu bëgg rek balaa booba kilifa yu nguur gi bàyyi leen xel ñu waxtaane lu jëm ci wàllu ko ponk yooyu le loolee jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko ca fësal ci sunu xibaar yi ñu weesu. ñu ngi doon taaxarlu docteur Gaye ci lu jëm ci wàllu ko wér gi yaram jàppandiwul incha allah rabi dinañ ci dellusiwaat ñu egg si kon ak yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral. UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye. Bismillah Aminata Touré mi ñu wàccee ci député bi mu nekkoon ci assemblée nationale yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy kenn ku ci ne dañu ci nettali sunu naataango yi xëy di xamal ne Aminata Touré moom mi nga xam ne kon moo jiite woon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante législative fanweer ak benn fan ci weeru sulet 2022 moom nag mujj nañu ko tekki ndomba tànkam ci toogom bu amoon na ko ci pencum ndaw réew ma yéen kaay bi xëy di xamal rek ne président Macky Sall Amadou Mame Diop la tànnoon ci li nga xam ne kon moom moo di bopp assemblée nationale waaye nag loolee neexuloon benn yoon Aminata Touré mi nga xam ne kon moo jiite woon campagne ba ci jamono ji nga xam ne kon ñi ngi sàkku député yi Aminata Touré l'info yéen kay xëy di xamal ne mu nekkoon député ca pencum ndaw réew ma ñàkk na ndomba tànk googale bureau bu assemblée nationale woote nanu ba woote ngir rek tekki li nga xam ne moo di ndomba tànkam mbir ma jàll na yéen kaay bi xëy di xamal ne kay mbooleem ñi nga xam ne kay nekkoon na ci ay kàngam ci nguurug Sénégal te nag jóg di defante ak ñoom fi mu toll ni mbir mi tàmbali na di wax xàtt ci ñoom yéen kaay bi xëy di xamal ne Aminata Touré mimi du wedd li nu mel tribune yéen kaay di xamle rek ne wàllu Sénégal que ñoom ñoo dooleel ñii di waa coalition Benno Bokk Yaakaar ba seen càkkuteef gi mën a antu ndax nag fayu nañu ci kaw kii di Mimi député yi nekk ci coalition wàllu Sénégal yéenekaay bi xëy di xamal ne amoon nañu lool mbégte ci li nga xam ne kon moom moo di seen dogal bi nga xam ne kon jël nañu ko muy Aminata Touré ñu génne ko ca pencum ndaw réew ma Mimi yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji nga xam ne kon nekkoon na ministre de la justice moom nag la mu jëfoon ci Karim Wade dafa mel ne ba léegi ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa parti démocratique sénégalais mënuñu ko wanaasu ba fi mu toll ni yéenekaay bi xëy di xamle ne tëj gi nga xam ne kon tëjoon nañu ko kii di Karim
Wade ba tax nag ba ñu ko génnee sax kaso yóbbu ko ca Qatar boobaag léegi ñëwaatul yéenekaay bi moo xëy di ni ñu nettali rek ne waa parti démocratique sénégalais mënuñoo wanaasu lu nu mel ne lépp rek Mimi Touré lañu ko gaale ci kawam laas yéenekaay xëy nag di xamle rek ne waa parti démocratique sénégalais jël nañu seenu fayu de revanche boo xam ne kon jël nañu ko ci kaw Aminata Touré di Mimi yéenekaay bi di xamle rek ne dogal bi nga xam ne kon jël nañu ko bu du woon loxo waa parti démocratique sénégalais waa APR rek ñoo ñu àndal seen bëgg-bëgg bi dana jafe lool ngir mu antu ndax nag ñi nga xam ne ko ñoo di yeneen coalition nekk ci kujje gi lànkaloon def ba tëdd ca naajo yéenekaay bi di laas ba tey ma nga ca di xamle ne njiital APR doon président Macky Sall taxawaayam leer na nañ lépp loo xam ne rek nekk na ci lu koy gàllankoor aw yoonam mu faxas la nga abal ko yéenekaay bi di xamle rek ne Mimi Touré de weddi lu ne mel Amadou Mame Diop mi nga xam ne kon moom la ñu jox muy dawal lii di bulldozer bi lu mu jaar ci kawam rek rajaxe ko jàll su naataango di xamle ne mbooleem koo xam ne rek bëgg nga am taw féex ci Benno Bokk Yaakaar rek ñoo ñu àndal fexeel rek ba lépp lu njiitu réew mi wax nga ne gongo lu ni mooy rek da nga gis lu weex xatt ci li nga xam ne kon moom di saw doxalin yéenekaay bi di xamle ne règlement intérieur bu assemblée nationale li nga xam ne kon moom lañu dox Sud Quotidien moo xëy di xamal rek ne nappaajen nañ ca lu bëre bëri ci aw doxalinam ci li nga xam ne kon moom lañ jëfee ci mbirum Aminata Touré dogal bi nga xam ne kon moom lañu jël ci kaw ki nga xam moom fi nekkoon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante législative fanweer ak benn fan ci weeru sule daanaka boo koy xool nag la ca ëpp rek sàmmontewul dara ak règlement intérieur bi nga xam ne kon moom lañ def ca pencu ndaw réew ma yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne ci doole bi nga xam ne kon moom lañ ko defee nag dañoo sukkandiku ci doole wàllu Sénégal Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii nag doom ba tànkam Aminata Touré foqarti nañ ko critique moo ñu koy nettali yéenekaay bi di xamal rek ne ci biir tweet bi nga xam ne kon moom Aminata Touré def na ko moom nag mi nga xam ne rek ne li nga xam ne kon moom moo di ak génnam ci assemblée nationale daanaka na mu koy yëgee nag xam na ne loolee nga xam ne kon moom lañ def amul lenn lu ca jaar yoon lépp rek danoo salfaañi li nga xam ne kon moom moo di yoonu réew mi moo tax rek ñu def lu ni mel te nag jubluñ ci lenn rek lu dul li nga xam ne kon moom moo di ab gis-gisam ñu bëgg koo fanq ne nag troisième mandat bi nga xam ne kon yàgg naa wax ne du fi am loolee tey jii la ko gën a wax ne nag du ngor moo koy maye du yoon moo koy maye Aminata Touré di xam le rek ne ba léegi du ñu nangu benn yoon président Macky Sall di tampan dëndam naan day laaj ci réew mi tey mooy quotidien moom nag ma ngay dellusiwaat ci wàccee gi nga xam ne kon wàccee nañ ko ci toogu ko député assemblée nationale Aminata Touré yéenekaay bi xëy di xamal ne moom nag nekkatul kon député taxawaayam mooy li nga xam ne kon moo ko yóbbu lu mel source ay yéenekaay ba tey ma nga ca mbirum Aminata Touré yéenekaay bi xëy di xamal ne lii nag ñu bëree bëri fi mu toll ni bettu leen ba tey yéenekaay bi xëy rek di dellusiwaat ci anam bi nga xam ne kon moom lañ ko ci doxee ñi nekk ci bureau assemblée nationale bi ñoom nag daanaka dañ leen rek convoqué d'urgence maanaam woote bu jàmp boo xam ne kon woo nañ leen ngir rek ñu ñëw woote si ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mbirum Aminata Touré yéenekaay bi xëy di xamal ne nag ginnaaw bi nga xam ne kon jot nañu xibaar boobu le député yi ñu woowoon daanaka liñ leen doo wooye xamuñu ci woon dara ndax nag amuloon benn ordre du jour ba ñu dikkee rek lañ leen xamal nag ne mbirum Aminata Touré lañ leen di wooye yéenekaay bi di enquête koy nettali député Mamadou Lamine Diallo bokk ci groupe parlementaire wàllu Sénégal bokk ci juróom-ñaar ñi nga xam ne kon ñoom ñoo woote ne mukk nanguwuñu benn yoon ñuy génne ki nga xam ne kon moom di Aminata Touré yéenekaay bi di Vox Populi moo ñuy nettali ay kàddoo moom nag muy xam la rek ay jamono ji daanaka mënoon wax fitna la ñu def jigéen ñi ak lii di démocratie bu Sénégal Mamadou Lamine Diallo di ko naqarlu ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne jamono ji képp koo xam ne rek jóg nga ngir rek defante ak nguuru ko président Macky Sall bay boo ngay xaar li nga xam ne kon moo war a dal sa kaw yéenekaay bi di Le Quotidien moo ñu koy nettali El Hadji Omar Youm mi nga xam ne kon moo jiite groupe parlementaire Benno muy xam rek ne dogal bi nga xam ne kon moom la ñu jël di doonul gan ci li nga xam ne démission bi nga xam ne kon moom la ñu wax ne Aminata Touré def na ko Le Soleil yéenekaay ca lay wax su naataango yi xëy di xamal ne démission bi nga xam ne kon moom député bi def na ko loole nag mooy li nga xam ne kon moo tax ñu tekki ndomba tànkam ci assemblée nationale su naataango yi xëy di xamal ne ki fi masoon nekk député Aliou Souané moom nag ma ngay xam ne bureau bu assemblée nationale amul nag benn dogal boo xam ne kon da ko war a jël ngir nag di dàq kii wala kële su naataango yi ba tey ña nga ca rapport bi nga xam ne kon IGE génne na ko muy inspection générale d'état yéenekaay bi di bés bi le jour moom nag moo xëy di ca samp laaj na nag Aminata Touré ginnaaw génne gi nga xam ne kon génne nañu ko pencu ndaw réew mi baadu dañu koy fexeel ngir rek yóbbu ko ca yoon ak rapport IGE bi su naataango yi moo xëy samp ca laaj ba tey taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko ca ngir rek ne président Macky Sall du sampaan dëndam ci ñetteel bi yoon yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne mboolem koo xam ne rek kon jamono ji gis nañ ci sab loxo wala ñu dégg la ca bay boo ngay xaar la nga xam ne kon moo war a daal sa kaw l'observateur yéenekaay moo xëy rek di xayma li jëm ci wàllu ko tolluwaayu politique bi rawatina président Macky Sall ak ñi mu ko seqal président Macky Sall yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne kii mu fi wutu doon président Abdoulaye Wade lam fa doon jëfe jamono ji mu nga ci ay tànkam yéenekaay bi xëy di xamal ne ñetteelu mandat bi doon nañ ko jox ci président Macky Sall waaye tam defante ak ay ñi nga xam ne kon ñoom la nekkaloon tey nag mu leen di fexeel yéenekaay bi Walf Fadjri quotidien moo xëy di xam le ne président Macky Sall day ñi nga xam ne kon moom lay doxee doonu loo xam ne kon lu gën ci moom la di fàttali yenn ci ay député yoo xam ne kon mosoon nañu dund lii ci jamonoy président Abdoulaye Wade muy Moustapha Cissé Lo Mbaye Ndiaye ñi nga xam ne kon nii lañ leen defoon ni ñu génnee Aminata Touré noonu lañ leen génnee président Macky Sall yéenekaay bi moo xëy di xam le rek ne ay jege ñaaleem ñi nga xam ne
kon ñoom dañ leen génnoon ci assemblée nationale ba tax nag lenn waralu ko rek lu jëm ci wàllum politique ci atum 2009 la amoon Dakaractu.com xëy di nu nettali rek lu jëm ci wàllu ka taxawaayam ak Ousmane Sonko su naataango bi xëy di xamale Elimane Diori ji day mi ngay tontu ci lu jëm ci kàddu yi nga xam ne kon Ousmane Sonko mi ngi ko doon wax jëm ci wàllu ko yoon moom Amadou Ba nag ma ngay xam le ne kàddu yi nga xam ne kon Ousmane Sonko yëkkate na ko nañ xam ne rek ne Sénégal nguur goo xam ne kon gu am doole na tax dafa fas yéene wéy di taxaw ngir rek lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko yoon ñu mën koo fexe rek ba képp koo xam ne rek woo nañ la ca nga mën ko caa wuy ji eMédia.sn moom ak ñuy wax ndaje mu jamono ji ñoo ngi koy am ca Ndakaaru ndaje mu dañ cey waxtaan lu jëm ci wàllu ko ñam wi ñuy dundee ci Afrique naka lañ mën def ba gën ko mën a jàppandal suñu naataango di xam ne Summit 2 bi nga xam ne réewum Sénégal ñoo koy taxawu mu doon ouverture boo xam ne kon ñaareelu sommet boo xam ne dañuy waxtaan lu jëm ci wàllu kaaraange ak rek fexe ba li ñuy jëfandikoo ci wàllu ñam ci Afrique ñu mën a fexe ba mu gën a mën a jàppali yéeni kaay bi ma ngi ca fësal nataalum njiitu président Macky Sall ak ñeneen ci ay naataangoom yoo xam ne kon ñoom ñëpp joxante nañ ndaje ci Ndakaaru ngir mën a waxtaane lu nu mel IGFM.sn moom delsi na ci leneen loo xam ne kon soxla na mbirum Aminata Touré yéeni kaay bi xëy dinu koo toppal di ñu nettali anam bi nga xam ne kon moom la ñu jaar ak pexe yi xam ne kon jël nañu ko ba teggi Mimi Touré ci toogub député bi nga xam ne kon toogoon na ko ca yéeni kaay bi xëy fësal nataalu ki njiitu réew président Macky Sall ak Aminata Touré sunu naataango ba tey ñu ngay xëy rek di nettali anam bi nga xam ne kon moom la def ak pexe yu jël nañu ko ba tekki ndomba tànkam ba tey IGFM.sn googee ñu nekkoon ci la ñuy desandi lu jëm ci accident ba amoon ca 6 kilos sunu naataango yi xëy di xamal ne borom ñaari oto yooyu nga xam ne kon tegoon nañ leen loxo boobaak léegi fukk ak juróom ñaari fan ci tey ñoom nag fi mu toll nii bàyyi nañu leen sunu naataango yi xëy di xamal ne àllarba ji lañ leen doon àtte ca tribunal grande instance ba nekk ca Kaolack ginnaaw bi nga xam ne kon àtte nañ leen ba pare nag yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Moussa Sow ak Birame Tine ñoom mujj nañ leen a bàyyi waaye nag danañ fay àllamaan yoo xam ne kon toll na ci ñaar fukki junneeg benn ak ñaar téeméer yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ginnaaw bi nga xam ne kon procureur doon na sàkku ñu tëj leen kenn ki ñaari at kenn ki juróom benn weer yéenekaay moo xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom waa tribunal topp ñu loolee ndax nag ñaari ati kaso yoo xam ne kon dunu ko tëdd moom lañ leen daan su naataango yi xëy di fàttali rek ne lu jëm ci wàllu ko jéyee joojale lu toll si ñeent fukk ak ñaari doomi aadama ñàkkoon nañ ca seen bakkan keneen ku ñàkkoon bakkanam ba ñu tëjoon ki nga xam ne kon moo ko faatoon doon Bassirou Faye étudiant bi yéenekaay bi moo xëy di xamal ne policier bu Galet bi nga xam ne kon moom la ñu wax ne moo ko faatoon ci yéenekaay bi di Dakaractu.com nekk ci internet boo ñu fàttali ne moom nag 2014 ba fi mu toll ni mi ngi woon ca kaso fi mu toll ni nag bàyyi nanu ko yéenekaay bi xëy dinu nettali rek ne jamono ji nga xam ne kon ca lañ ko doon atte ñaar fukki ati kaso lanu ko tëjoon laataa ñuy dem appel chambre criminelle d'appel bi nga xam ne kon da ko mujjoon wàññi li nga xam ne kon moom lañu ko daan def ko fukki at sunu naataango ñoo xëy di xamal rek ne moom ki nga xam ne kon moom moo di Bougale mujj nañu ko bàyyi waaye nag sunu naataango yi di Dakaractu ba tey ñu ngi ñu nettali ne moom dafa yàgg rek ne li nga xam ne kon moom la na koy jiiñ defu ko ndax kat nee na jamono ji nga xam ne kon étudiant ñu ngi doon jàppante takk de foofee ca université Gaston Berger ba ca Ndar moom nag nee na naam ca ndorte la ma nga woon foofee ca université ba waaye nag dafa mujjoon am ay gaañu laataa nag mu doon dem ci infirmerie ba di faju ca diggante wala ci la mbir mi xewee moom ba léegi ma ngay weddi li nga xam ne kon moom la ñu gaale ci kawam yéenekaay bi moo xëy dina ko nettali sunu naataango yi xëy di xamal rek ne coow la bëri na ca loolu lu jëm ci wàllu grève transport bi nga xam ne jege ay bis yéenekaay bii di eMédia.sn moo xëy di xam le rek ne transporteurs yi delluwaat nañ ci tali bi bàyyi nañu grève ba ginnaaw waxtaan woo xam ne kon séq nañu ko ak xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou nee na nag lépp rek dana koy wérnde ci suuf di xaarandi bu fekkente ni si romb nañu màggalu Poroxaan gi te lëkk amul lenn lu ca soppeeku mbir mi danañ delloo buum ca boy boy ba mbokk yi yéenekaay bi yëlëg inshallah UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Saer Mbaye mbokk yi ñu sant leen gërëm leen lii mooy li furusoon ci xibaar ñu leen ko doon jot li Pape Saer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi machine ba Cheikh bi yéen askan ci déglu bi laataa ñuy tàggoo ñu fàttali leen la ci gënoon a fës. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. la gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca tiisu Mbàkke xëy nekki tey ji wàcc liggéey ko soxna May moom Serigne Abdoulaye Mbàkke borom dëri moom Serigne Touba Xaadim Rasool nekki tey ji naka kon lañu ko fas yéene taxawu ginnaaw tàkkusaan jot nañoo dem ca kër ga fekk fa Moustapha Ndiaye jot ngeen teewlu leeral yu indil nañu ko ci biir jotaay ko xibaar yi weneen tiisu Mbàkke itam tey ji ma nga ca muy wàcc liggéey ko Serigne Abdoulaye Bousso mu doon imaamu ko jàkkay Tidiane moom nag sànq lañu ko denc foofee ci janna say Tidiane ya nekk ca Mbàkke loole nag jot ngeen teewlu kàddu yi seede yi nga xam ne kon ñenn rek ci mbooloo mi jot nañu ko ca
yëkkati ci micro si di Badiane Diakhaté mi nga xam ne kon moo ñu teewal foofule ba tey àdduna rek jëme ci wàllug CDP bu Mbàkke ak wër gi nga xam ne mu ngi koy wër bokk moomeel yi ngir rek waxtaan ak askan wi ci ñu gën a farataal kayitu juddu yi xale yi ginnaaw déndeek cekkeen ni ki démb ci suba ñu nga war nag foofee ca ngoon fi nga xam kon moom moo di ca Jannatul Mahwa waa Access lan doon waxtaanal ngir lu jëm ci wàllu wala jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko ca fësal àdduna nu jëme itam ba tey ci li xam moom moo di gero chauffeur transporteur yi lépp teg nañu ko ci suuf feek màggal Poroxaan ngir yegg loolu nag ñi nga jël dogal bi ginnaaw gisee Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ca Poroxaan gi ñu yendu ni ki démb loolu jot nañu ci delsi mbokk yi ba tey àdduna nu jëme ci kuréelu politique gu taxawal nañu ko ci Macky rek noonu lañu ko duppee ka ko taxawal doon Amadou Bal Ba moom nag ne loolee ca Gabon lañu ko doore woon la ñu bëgg rek mooy gën a dooleel njiitu réew président Macky Sall jot ngeen teewlu ay kàddoom ñu ngi doon taaxirlu docteur Gaye waaye jàppandiwul ñu koy joxa daje incha allah rabbi beneen jotaay ci beneen ko ponk incha allah rabbi li gën a fës yéene kaay moo këmmal jotaay bi Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay bi doon leen ko jottali Cheikh Bey ci machine bi yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ci doon ànd ak ñun ñu leen di jaajëfal di leen joxaat daje incha allah rabbi 20h ci yeneen jotaay xibaar 17h seen émission wér-gu-yaram Modou Diop Croix-Rouge ak i ganam ngeen ci fas yéene àndal ñu leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp bur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na nu defal kenn daluk jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu bàyyi leen ak sunu ay programme waxtaanu Serigne Sambay moo ci topp